bul fàtte bu s'abonner te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis. asalaamaaleykum mbokk yi noo ngi leen di ziar te leen nuyu. tey dañ leen a bëggoon a indil noo leen di def ba kuy sàcc seen téléphone ngeen mën a xam fu mu nekk. lu xoromu la waaye lu wér la. bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi. da ngay dem paramètre boo demee paramètre nga di dem sécurité boo demee sécurité nga taal sa connexion boo taal sa connexion am tàkk nga dem find my device nga gis léegi nga daal di dem open app nga continuer tànn sa email bi nga bëgg a tànn nga tànn ko nga tànn sa email dugal sa mot de passe nga daal di dugal sa mot de passe boo dugalee sa mot de passe mu lay laaj nga taal sa localisation autoriser accepter fi mu toll nii kon directement dafay localiser sa téléphone jox la numéro jox la ba xam puce expresso lay yorok maanaam in your hand fi mu toll nii in your hand mi ngi sa loxo fi mu toll nii li ci xorom fi mu toll bu nekkee sa loxo da koy xam nga maanaam daf lay jox lu aju ci information téléphone bi yëpp da la koy jox wala boog yi ci gën a am solo léegi fi mu toll nii boo duggaatee ci application bi xaaral ma duggaat ci application bi moo nekkaan nii application bu am solo la fi mu toll nii même boo fekkoon waa ji da koo jël maanaam fii mën nga koo xëcc ba xëccaat ko pour xam fi mu ne fi ne fekkoon tey ji waa ji da koo jël yàlla bu mu jël sama téléphone bi kat maanaam mën nga da ngay bës da ngay play sound sama mbër du mu ragal tiri nañ ko maanaam fekkoon tey ji mi ngi ko yor taal ko fa saasa mbir mi day sone fii te lii sama sonnerie téléphone la xaaral def sama mbër du mu ragal tiri nañ koy fetal ak i nag yu ñu jafal léegi fi mu toll nii boo defee boo dindee daal mën nga ko sikki mën nga ko fekkoon tey ji maanaam moom dajaa defu code mën nga koo sikki mën nga koo sécuriser boo defee secure device daal di teg fii sa li ngay bind comme par exemple nga bind benn code dugal fi sa numéro téléphone def secure device gis nga day tëju. bul fàtte bu s'abonner te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis.